asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi delloo siyaar bu baax. alhamdulilah léegi jàmm baax. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. waaw rafet nañ. rafet nañ waxtaan bu baax a baax. ñu ngi leen koy delloo bu baax macha allah. am na ko doon laaj nag noppi gi man ko war nga ko gën a leeral bu baax maanaam noppi xëy na nan la ñu. waaw su ma nee noppi la ca gën nga xam ne moom la xam-xam jàngale mooy nit ki ñetti fan yooyu muy dàkk nga xam ne góor gi nga xam ne dafa dafay day am buru bu ñëw ci suuf tuuti. waaw noppi gi liñ ci jublu mooy ki bëgg a am doom li ci gën mooy jamono bi soxnaam di gis régal ba xam ne set na ñoom ñaar mën nañ ko ànd ñetti fan yi noppi gi mooy jëru sax muy bañ a wax la gënoon nag mooy noppi donte moo tax borom ñii di woor ñii di def yeneen waaye mu noppi ci jëpp wax yu amul njariñ xaw a maanaam néewal kàddoom ci diggante boobu waaw mu néewal ay waxam lool ba ñetti fan yi weesu te ñetti fan yooyu muy néewal waxam tamit moom na ci jaxasoo soxnaam waaw kon ñoom ñaar ñëpp mën nañoo jël mbir moomu noppi gi mooy nga néewal say wax lu mu gën a néewe moo ci gën waaw su noppi gi tout mënoon am sax moo gën waaw ndax yàlla moom loola sartoon alaa du kalima naasa salaasat ayaamin illa ramsan mu ne ko ku ñëw di wax ak yow bu ko dee ko junj xëy na boobu dana jafe ci jamono waaye nag soo mënu loolu tamit nga néewal say wax ba mu néew ci jamono boobu te itam jigéen gi di bàyyi xel bu baax tàngooru yaramam gis nga tàngooroo bis bu xasee dolliku nga xam ne 37 virgule li war doon mu tàmbalee dolliku wala 38,7 mu tàmbalee dolliku ne ko wóor na yaramam tàngoor yu dolliku na digg boobu bu fi ànd ak borom këram tamit lenn lu koy teree am doom nekku fi ndax loolu mooy li xam-xam jàngale. defe naa kon leer na sang bi doon laaj loolu. waaw sëñ Mor ñu ngi lay nuyu baax. ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp. alhamdulilah tabaraka. waaw sëñ Mor dafa am benn laaj bu ma bëgg a dugal. waaw lu bëri ci ñooy sant yàlla baax alhamdulilah. waaw comme garabu ñax yi nga xam ne ñoo dëkkee Touba. mu bëri njariñ lool te nit ñi bàyyi ci xel damaa bëgg nga dugg ci su ko defee nit ñi bàyyi xel daal ndax day mel ne xam na bëri njariñ daal ci ni ma ko gisee. garabu ñax yi. waa njariñ moom foo ko takk njariñu garab bi weesu na ko xam naa ñuy ñaante mbokk mu dugg rek mu tëj micro am tuuti ndax mu bañ a am pour ba li ñuy tontu mën a leer. dëgg la waaw. waaw dafa am benn bureau bu sew bu ñëw ci sëñ bële waaw dafa ca bàyyiwul xel. waaw sang bi ca ba mën a tëj sa micro tuuti waay. waaw si biir daa mel ne daa xëy micro bi. dindi naa ko waaw garabu niimaa yi lu am solo. waaw maa tere waaw. ok ñëw na waaw ma ne garabu niimaa yooyu lu am solo la lu bari ay njariñ la bari ay wérét yu mën a faj danaa ca tudd yenn pour ñu mën a xam njariñ yooyu. waaw. daa mel daa buru buy ñëw ci suuf tuuti. waaw garabu neex maa yi tey am na ay wérédu yu baree bari yoo xam ne mën na koo faj ginnaaw nag neexitu ker gi bu weesoo comme sila yeeg loo yéen yeeg jaxate ñoom seen neexinu ker gi neexitu ker gi moom la neen la
waaye am na ay njariñ yu bari xañ na nit ñi li amul meññeet muñ mën a lekk moo tax waaye liñ ci mën a liggéey xeetu garab même garabu ne maay xeet amaam xeetam mat ëpp na 3 téeméeri xeet am na ëpp na 3 téeméeri façon xañ na ñun ñoo ci yor façon bi rek mais boo demee ko tey Inde wala Siin dañ ci gis façon yoo xamee ne keroog yi maanaam keroog la ko sa bët di njëkk a gis boo ko gëstu wala nga dem ci yenn gox ci continent yi tey yi ñu liggéey yëpp ñu ko jaay muy ay pot dentifrice nga xam ne dañ koy liggéey bi ci gën mooy bi ñuy liggéeyee ci Ndexma te mën nañ koo jàngal nit ñi ban mën koo defaral seen bopp xeeti saabu yi ñu sangoo yi gën ci saabu yi ci yaram nga xam day faj bi ñuy defaree ci garabu Ndexma moo ko gën tey ëpp yu ñu ci defar tamit ñaareel borom alal lañ koy jaay bu ko indi yi defee wala chinois yi tamit duñ ko jaay si suñu réew dañ koy yóbbu ci yeneen réew yi nga xam ne dañoo am doole ñoo koy sangoo seen yaram mi di mel ni mu war a mel nga leen gis jàpp ne ñii fekk na saabu dong lañ jëfandikoo te li gën ci saabu yooyu gën ci pot dentifrice yooyu ci Ndexma lañ koy defaree ba ci xeetu pot yi nga xam ne moo gën ci góom ci lañ koy liggéeyee exemple rek danaa joxe sànq fii Sénégal da ngay gis koo xam ne day am góom boo xam ne mënta wér nga xam ne ñii dañ koy tuddee góomu robaale ngir ñàkk a mën a wér gi te moo ne li koy faj bët bu set yaa ngi koy romb bët bu set yaa ngi toog ci kër gi muy Ndexma ki yor góom boobu nga xam ne dafa tëw wér mën nañ ko tudd góom buñ ko mën a tuddee nag parce que garab yi tamit na nit ñi bàyyi xel ne ni secret nekk ci mbind wala nga sikkar tur yàlla ba woo yàlla mu ñëw noonu la def ci garab yi wala góom boo xam ne la leen moo la ko def ni ko garab gi ni ko laneen ma ne noonu la ko garab gi ma ne ba noppi boole ko njariñu saaxiram moo tax yonente yàlla Musaa ba ko yàllay jàngal ca laurier da ko jàngaloon lu leer wax naa ko ba tey dafa feebar yàlla wéral ko mu feebaraat toog yàlla wéral ko mu laaj yàlla na ko demal dagg garab sàngam naan ko mu dem dagg garab googu naan ko daal di wér moo tax ñu ko tuddee waraxu Seydina Muusa alayhi salaam mooy waraxu xaari mooy laurier bii ñu def tey ci ceeb bi nga xam ne li man lu baree bar la danaa ci dudd sax yu bëri xañ na ci kanam tuuti bi mu ko naanee wér ëllëg mu tawataat toog yàlla faju ko maanaam yàlla wéralu ko mu dem jël garab ga naan ko bi mu ko naanee wérut mu laaj yàlla nan la mën a demee yàlla na ko bi nga njëkkee feebar dama la bëgg a jàngal sama kattan ne lu ne mën naa ko te jëlul kenn di ma ci dimbali man lu may def rek dama ko def ne waaye lu ne mën naa ko def te kenn du jamu yoon moo tax bi nga feebaree ma faj la sans ma lay jox garab ci lu dul ngay naan garab bi nga feebaraatee ma tegtal la gàncax ñax dama laa bëgg a jàngale xikma ne lu ma def lu nekk am na sabab maanaam binduma ci neen wa maa xalaqna samaawaati wal ard wa maa baynahumaa baatilan amul luy nekk ci diggante asamaan suuf lu yàlla bind ci neen lu mu bind rek am na xikam am na sabab moo tax bi nga feebaree ma bëgg laa jàngal xam-xam ma tegtal la gàncax ne demal naan ko wér nga feebaraan naanoo ko wér ma bëgg laa jàngal sama sañ-sañ ne lu ma neex def lu ma neex dindi kon jox dara bu ma neexee nangu ko te du mujj fenn muy xobi laurier woowu pour wan la ne garab yi dañu am sirru comme ni ko mbind amee ni ko aw tur amee mën ngaa jël tur yàlla di ko sikkar di ci faj noonu ko tur yu ma ne secret boobu ne ci tur la yàlla di roof ci garab yi mi mel ni xobu laurier wu rek nit ki nañ ko may soxna tey exemple mu bañ soxna si su bañee ko dox seen diggante na wut xobu laurier mu xaaj ko ci digg bi jox soxna si benn jël benn bi lu adduna yàgg-yàgg xanaa ñoom seen diggante ñu waaye keneen jóge fee yàq diggante bi kooku mënta nekk ñaar ki jigéen gi toog lu yàgg mënta sëy na jël xobu laurier woowu mu di ko suuroo chaque fajar balaa jant bee fenk léegi tey mu am borom kër bu fekkee daa xewul nag même góor gi bëgg soxna mu tëkku tamit ndax xañ na amul kenn comme tak waaye mi ngi wul amut na wut xobu laurier woowu di ko suuroo fajar bu nekk balaa jant bee fenk fajaruk àllarba la koy suuroo balaa jant bee fenk léegi tey mu gis bunt nga xam ne kon xob yi ay sirru la ci yàlla denc yu kenn xamu nu mu toll même xobu laurier woowu dañ ciy jël benn xob nga dem wuti li ñu doon ñàppantaan dañ koy def ñàppantaan ñu bari xam nañ ko day taxaaru nga jël ko jox ko dëbbuloo ko maanaam jigéen gu gisagul régal mu dëbb ko mu nekk sunguf nga yar soxna bañ ko ku ca dem wala boog soxna soxna da ngeen a déggoowut dafa bari lu muy foñ wala bari ay jafe-jafe wala mel noonu nga wut poudre bi ñuy def ci xale yi wala sungu su nooy jaxase kook moom waxtu woo ko diwee sa kanam boo sëyeeg moom jàmm rek ngay gis nga gisee kon sirru yi foofu tamit la même chose ci garab loolu laa bëgg wax ci garabu Ndexma góom bi nit ki am nga xam ne góom la boo xam ne maanaam ñii danaan góomu robaale
maanaam dañ ko sànni korte maanaam góom bi dafa nekk ay jafe-jafe ci biir yaramam na fàq doomi neex maa na dem ci garab mu neex mu fàq doom yi fàq ci doom lu yem fàq ci xob yi lu yem fàq ci xas mi togg ko ci ay litre ndox ba mu ñor mu tegg ko di ko raxase góom bi suba ngoon mu dem xas am ngéejaan baxal ci lu yem di ko naan kaas nu góom bi mën a wér day wér waaw rawatina bu ca doolee bu ko raxasee ba noppi nag ak ndox mu neex maa moom nga xam ne moo ànd ak doomi neex maa yi ànd ak xas mi xob yi ginnaaw ba nga ko toggee pare di ko raxasee góom bi rawat na bu raxasee góom ba noppi nag mu wut leen piir diw ko ci góom bi te ngéejaan mi mu baxaloon mu ciy naan par kaas góom ba nu mu mën di mel lu koy teree wér nekku fi pour wane njariñ yi nekk ci neex maa boobu même xale yi nga xam ne dañoo am ay picc bala ñu ne sànq bu ñu jëloon neex maa du ko bombe diggante bu gàtte picc yaram yi parce que picc yaram yëpp lay faj ñi amee tànk yu ruux baa ñuy metti nañu jël neex maa ñu jël seen ñaar loxo def ko ci ndox baxal ko bàyyi ko ba mu dugg ñu yor seen tànk yi lu koy teree maanaam métti tànk yooyu day faju même bu sa bopp yi métti nga fàq neex maa rek dëpp ko ci takk ko ba mu dëgër bu sa bopp di faral di métti bokk na ci li faj bopp yi métti nga xam ne kon garab yi noonu la ñu mel xanaa li ñu ci xaw a rey ñun mooy ñàkk meññi di ak tey mënoon am boo gisee tubaab yi joxoon ñu ko tamit tubaab yi ñoom jàppoon ne njëriñ li accident fii virus tamit noonu la ci mel virus yu bëree bëri yuy tasaaroo ci jaww ji mën a lor nit fi neex maa mi nekk day dindi virus yooyu ñun moom ñàkk meññit gi rek moom moo tax ñu jàpp ne daa baaxul maanaam ñàkk gi mu ñàkk a am meññit mooy lekk mais fii la rek mais boo génnee ku gis histoire soo génnee da ngay gis ñu koy lekk te moo na xob yi dañ koy jaay ci biti ci réew yi man bëgg fan yi rek am na ko moo ko nekk Espagne doon ko jënd liñ ko jaay ci xob yi neex maa mu ne da koo jënd woon boole kook lay doon nga xam ne loolu moo jënd ko liñ ko jaay ci xob yi neex maa motul kilo te ñu ko jaayee $16 fii nii parce que mooy 8000 francs te ay xob yi neex maa dong la jamonoy corona bi réew yu bari ko amoon dañ ko doon jiiroo ñu ngi ko yor jéemuñ cee faju jéemuñ ko jariñoo jéemuñ ci dara ñun bi ñu toxu si bi ñuy nekk ñëw daara ji daa sincère bi ñu tudde Lagan dañ faa fekk ay garab yu bari garab yi xam mais am ay mbaar yoo xam ne sëñ bi ko doon def lu ci daara yi is bu tarixi la ko santoon mbaar mi ñu waroon def Lagan garab yi dafa bari woon waaye daf leen wax bu ngeen demee bu leen dagg benn garab ak lu metti te mbaar yu cher la woon dag garab moom dara jëru te boobu ay neex maa doo nga fa newoon lii la lu bare ci nekk nag xëy na loor dana jule waaye tubarkal la dama ci bañ a guddal tabarakallah am na solo de macha allah ñu ngi ziare waat bu baax sëñ bi waaye njariñul neex ma ak a bari niim tur wi dëgg mooy niim waaw sëñ bi bu mën a tëj micro am tuuti sëñ bi dafa am buru buy ñëw daa mel ni asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi ziare bu baax yaaram bi ñu ngi delloo siyaara bu baax ñu ngi am mbégte bu baax ci xam naa waaw soo ma ko mayee waaw bismillah dafa am tuuti lu ma bëgg a leeral rek soo ma ko mayee ma wax tuuti ci wàllu tawatu res yi parce que ñu bëri dañ koy laaj te xañ na ñu ñaan mbokki tamit ñuy topp jotaay yi parce que liñ ci leeral dafay bari te boo xasee coupé fii doo ko mën a leeral ci ay WhatsApp doo ko mën a leeral ci ay appel parce que doo ko mën a dégg. dëgg la bismillah yu bëree bëri wàllu tawat res yooyu tamit dafa am luñ ci lëntal loo xam ne lënt mu mag la te dara jiituwu ci nag ñu koy faj mooy da ngay dem ñu xool hôpital par occasion wala am lu xew nga dem di maye dara ñu ne da nga amee virus da nga amee virusu hépatique B hépatique A kenn xamul mais virus boobu amul benn mbindeefu yàlla bu ko amul ñu bañ cee nax nit ñi da ngay dem ñu ne la amee nga virus bi mais day nelaw daal lay tam lay defee traitement nga ñëw ngay def ay traitement ñu jox la ay traitement daal di yee virus boobu ñoom ci boppam ñoo koy yee mais virus boobu boo ko bàyyee noonu muy nelaw sa diiru dund du yeewu waaye bis boo tàmbalee jël ay garab yaa ko yee de loolu ñoo gën a xam dañ ci commerce kenn ñi mu ko wax nag waaye loolu mooy li am xaqiqa réalité doomu aadama yaram ay virus la feese dell mais virus yi ci nekk yépp virus yu normal la virus bi baaxul mooy virus ba jógee ci biti dugg ci sa yaram mais biir virus yi nekk ci deret ji nekk ci sa yaram lépp ndax doomu aadama lépp lu ci dox ci yaram yi ay virus la bët yi ay virus yu koy doxal sa làmmiñ yi ay virus yu koy doxal sa loxo bi nga yëkkati sa tànk yi lépp lu mu ci mën a doon ay virus yu ko yor comme ni nga yoro sa commande di commande télé bi wala nga yor sa portable di bës loolu ngay bës muy dem ak a ñëw ay virus yu ko yóbbu sa bët du ci tege yaram doomu aadama lépp lu ci nekk di fonctionner ay virus yu ko yor waaye nga dem ñu ne sa virus bi day nelaw
nga daal di gëm ne yow am nga hépatite B tàmbalee faju ñu jox la seen doom yooyu seen garab yi daal di yee virus bi lii rek la loolu nag na ko nit ñi bàyyi xel tubaab yi moomu nit ñi ba di leen teg ci yoon woo xam ne dañ ciy jëlee alkane te seen garab yi amu ci benn garab bu mën a faj hépatite pour mu leer ki amee jàngoro res ak jàng nu mën a parce que yooyu ay tur képp yu ñu ko tuddee ay tur rek la dañu ko tuddee tur rek waaye mooy tawat res deret fu mu mën a nekk rek moom la léegi nag pour nit ki mën koo éliminer ci yaramam bu amee tawat si mi ngi mel ñu ne hémorroïde ñëpp ko am fi mu daal mais kim daaneel moo tax ñu naan hémorroïde ndoxum siiti maanaam jëmmi kii bi ñëpp ko am waaye nag kim daaneel mooy kim yëngal xeet yëpp noonu la mel estomac dañoo jël turu cër bi jox ko tawat si maanaam dañoo jël turu cër bi jox ko tawat si waaye jëmmi mbàq rek mooy estomac léegi ki mbàqam xoosu wala mu am ay dagg rek wala mu am góob ñu ne kii daa amee estomac waaye jëmmi mbàq moom ñëpp ko am muy estomac waaye ki xoosu la nag wala ki nga xam ne moo am ay góom kooku la naan kii daa amee estomac hépatique noonu la mel ki nga xam ne res yi mënatut a liggéey ndax am jafe-jafe tàmbali di lekk wala mënatut a garder deret ji nga xam ne day bàyyi nit ki tàmbalee jeex wala res yi dafa am posen bu ci nekk bu mu lekk ñam mu am posen laal res wi ba mënatut a jëflanteeg deret ji mënatut a jëflanteeg gares gi loolu mooy feebar bi waaye virus buy nelaw ci res moom loolu du feebar na ko ñëpp xam ñim dal ñëpp nga dem ñu da nga amee virus mais mi ngi nelaw lan moo ko yee ñoom ñoo lay jox garab yi tax mu yeewu lii tax virus bi tourné nekkaat la neen di gaañ sa res woowu léegi nag ki bañ virus boobu yeewu day bañ a jël benn garabu maanaam toxique wala garab boo xam dafa amee lu ñuy tuddee chimique parce que chimique yooyu ñooy yee tawat yooyu yëpp ñooy yee virus yëpp ñu tourné rek di def contradictoire ci biir yaram bi indi la ay feebar yu bari kenn xamul ngay dem yàlla am nga ay 123 millions nangam ci ay dara kii feebar ki nga xam ne dafa dem ba res yu am jafe-jafe mu bëgg koo faj ak xeetu jafe-jafe bu man di doon day dellu ci gàncax yi gàncax yooyu du wolof yee ko moom du kenn ko moom yàllaa ko saxal fii ci suuf si lu ëpp 4 junni at te aadama wàccagul fii wa qaddara fii aqwaataha fii 4 ayaamin lissaawin amul benn garab bu fi nekk boo xam nit ñee la mag garab yi ne ci kaw suuf si yëpp ñoo mag nit ñi fi leen ko nit ñëpp fekk ni amee Sénégal la amee Sénégal Afrique la amee Europe la amee Asie la amee Amérique foo dem fekk ko fa garab yi ay millions yu du jeex la du wolof yee ko moom bañ naan garabu wolof ak nangam déedéet garabu wolof amul garabu tubaab moo am mooy yi nga xam ne tubaab yee ko defaral seen bopp suñu ne tubaab yi mooy képp ku nit ku weex rek ngay làkki tubaab ngay làkki anglais ngay làkki espagnol loo mën a làkk ñoom ñoo am ay garab ñoom ñoo defar seen i garab mais garab yi kenn mënu ko ñëpp ko bokk wolof yeeg séeréer seeg pël yeeg naar yeeg tubaab yeeg ñëpp fi nañ ko fekk bi ko yàlla bind tamit pour nit ñëpp a tax mu bind ko rek ngir aw askan bañ ko am ñu ngi koy askanal déedéet problème bi kay mi ngi ci yow mi koy jëfandikoo ndax xam nga ko ki koy jàngal ndax foofu la mbir mi nekk tolloo ci lépp la nekk buñ la waxoon tey at mu ne li garab yi tubaab yi rey nga dar sa gémmiñ li pikiir di rey doom di ko rey kenn mu xam toll noonu la garab yi mel garab yii muy cosaani mën naa rey nit boo ko jëfandikoo noo xamut wala nga jëlee ko noo ko war a jëlee wala ngay gis genn garab nga am feebar bu ñu bañ ba noppi nga laal ko loolu ci lépp la nekk foofu tamit attention garab wolof amut boo demee garab yi ngay fekk Sénégal moom ngay fekk Inde neex maa mii wolof yi moom muy ko boo demee Inde fii benn xeete fi nekk nga dem Inde fekk fa 2 téeméeri xeete garab yi nii maa ni fi dànq amee óol amee ko fi ngeer amee ko fi rat amee ko fi caxat amee ko fi mbër buuf amee ko fi laydur amee ko fi saab amee ko na ngay dema ci yeneen réew fekk fu yu ko ëpp fuuf bay may ak yoo xam ne sax bu ñu ko waxee kenn nga koy njëkk a dégg na nga koy fekk Arabie Saoudite duñuy wolof na nga koy fekk Égypte duñuy wolof na nga koy fekk Tunisie duñuy wolof na nga koy fekk Irak na nga koy fekk Iran na nga koy fekk Jordanie na nga koy fekk Europe na nga koy fekk Asie na nga koy fekk ci réew yëpp kon bu fekkee garab yi wolof yee ko moom garab yee kan moo leen moom yooyu ay bataille psychologique yu ñu jël la di nax cerveau nit ñi di ko collé nit ñi rek fay ñuy bañ a faju day joxe tawat sangam ak day joxe ay tawat rien yooyu yëpp dara ci tegiwut ci xam-xam amul benn garab wala buy joxe tawat rien li boo génnee fii li am tawat rien ci réewi tubaab yi ëpp fuuf li ko am Sénégal te ñoom naanuñ garab yi biñ ko tàmbalee naan mooy biñ demee ba tàmbalee jaaxle xam ne produit chimique yi da leen di rey ñu tàmbalee jëmbat seen bopp ay garab di ko jëfandikoo li ëpp ci tawat rien yi nit ñi muy dal nit ñi li leen ko jox mooy lekk yi ñu fabriqué
mais du lekk yàlla yim saxal fii moom muy ay garab muy ay meññet li ëpp ci tawati res yi li ëpp ci tawati rein yi li ëpp ci tawati xol yi maanaam ñam yi ñu defaral ñun sunu bopp di ko lekk ñu koy produit di ci def produit chimique di ci def ay dat di ci def yeneen yooyu moo ñu jox tawat yi mais du garab yi yàlla saxal ci kaw suuf si du sunguf du reen du xob loolu dafa war a leer ci bopp nit ñëpp fii lañ jël nag ay nit ñoo xam ne ay doo xam ne tubaab lañ jàngaleen aw làkk ñu ne fii di rey nit ñi ci yu kenn xamut te nee na ay docteur lañ loolu fan la tege ñaareel ba sunguf ak reen maanaam rien nekku ne mooy reesal lii reesal mooy mbàq doomu aadama ak butit ñooy reesal ñoom lépp lu nit ki lekk ñoo koy togg reesal ko def ko lañ ci war a def deret ñu def ko mu door a jaar ca xol ba door a jaar ca garam door a ñëw ci rein yi moom fóot dong lay def foofu sunguf dugg fa ab reen dugg fa xob dugg fa kon kii wax war naa xàmmee cërub reesal ak cër bu dul reesal cër bu dul reesal nag nan la ko lu war a rees di ko yàqe dana ma jaaxal parce que nit bu lekkee dara du jaari ca rein ba ca mbaq ga lay jaar ak butit yi ñu togg ko reesal ko wextaan wi wis ko mu mën a togg li war a dem ci yaram bi yëpp day nekk deret ak ndox res yu jël ko bu fa jugee jaar ci gàddaam bi bu fa jugee moom tam mu togg sugam togg xoromam soo fa jugee jaar ci rein bi mu fóotaat ko ñu naan sunguf seeg xob weeg mooy dem ci rein yi fàtt ko loolu xanaa loolu mooy ku riir a faj dëgg ngoog te am na ñu koy wax de ci Sénégal gii ñu jàpp na ay docteur lañ nga xam ne ko nit ñi ñun demagul mu nekk problème bu rëy bu kenn mënut a leeral wala kenn ñi mu ko sax xuus yu bari tey fi mu ne kenn du ci jàll ndax dañ koo gëmloo Sénégal yi gëmloo ko nit ñi ba noppi dina jox seen garab yi nga xam ne mooy rey nit ñi muy chimique yi produit chimique yi yëpp nit ñi di ko lekk bu dégg bëccëg di jël naanu gaas yi di naan suba ak bëccëg lekk yi ñu paqueté yi def ci xorom ji def ci jumboo ji jël diw gi di ko sansal te kenn ñi mu ko wax nag lii doo nga rey nit ñi waaye dugg ci lekk gii ki amee jafe-jafe res boobu bëgg koo faj li ëpp ci li mu war a dunde war saab war na caa bokk mooy da koy dëbb ba mu mokk lu muy lekk na comp def ci benn ngoog ñaare ba war nañ sa jëfandikoo suyu junjeer bu wér te bañ caa doole dara nag te suyu junjeer ba war na cay paccal tuuti li ngoom ñaara ngoog war nay fexe bay jëfandikoo diwu ëlif mu bokk ci ak dundam ñetta ngoog war nay fexe bay jëfandikoo laaj donte bët bu set benn kembu laaj la moo xam da koy togg moo xam da koy tucc boole koog lem moo xam bu ko mënee saxam da koy saxami noonu ñeenta ngoog yii yëpp ci garab yi nga xam dafay faj res wi delloosu ko ci nam meloon même xol même yeneen yi ci des yëpp kon ki amee tawat si moom mooy faj boppam su jëlee lii def ko ab dund te wattandiku lépp loo xamee doomu aadama dugal na ci loxoom nga xam ne nit a ñëw soppi ko tëgg ko neneen defal ko muy waneen ñam yooyu moom képp ku am feebar mënoo ca faju du faj tension du faj diabète du faj tawati res du faj tawati xol gàncax yi ñooy faj yooyu ci kaw quantité bi nga ciy jël ak na nga koy jëlee kon ki amee hépatique B li ëpp ci lu mu war a naan jinjeer ci la bokk suyu jinjeer bu ñu paccal tuuti li ngoom li ëpp ci li mu war a naan diwu olif ci la bokk donte genn ko du suba genn ko du ngoon li ëpp ci li mu war a jëfandiku lem ci la bokk ndax ak dund lem naan la dund la donte genn ko la ciy jël suba teel bu dee li mu war a lekk ci li mu war a lekk gàncax la war a doon benn mu nekk fruit baa mu nekk lujum te muy tànn lujum yu baax yi tànn fruit yu baax yi batanse ca la bokk carotte ca la bokk lu ci baax la jaxute mii ca la bokk nawee ca la bokk yii mooy dund ki am feebar bi même ki amul feebar tam li mooy ak dundam pour wan leen rek li koy faj lu yomb la képp ku mu dal nga def traitement boobu kenn mënu laa teree mucc ci tawat si saab boobu ñu waxoon nga xam ne da nga koy dëbb ba mokk looy lekk compal def ci wala boo ko mun nga di ko ngay tàngal kaasu ndox tomp ci sungu si def ci wala nga di ko laaxaay di ko lekk bépp lu mu fekk ci res yi da koy dégager war na bokk ci say naanu ordinaire war ngay jëfandikoo lu mu gàtt ci semaine bi buy ñetti yoon war ngay jëfandikoo semaine bi lu mu gàtt bi saa bu xonk ñaari yoon war ngay jëfandikoo ci semaine bi lu mu gàtt suy doxaar ñaari yoon lii mooy dund képp ku am feebaru hépatique ci tënk bisimilah lu laa ci bëggoon a leeral. waaw macha allah. waaw si moom macha allah jërëjëf. waaw xaaral ma bàyyi kii ci suuf mu ñëw xam naa daal mel ni ko kii bisimilah. waa kay sang mi sëriñ Cheikh. léegi si Mor jëmmi si Mor li ma bëgg. waaw li ma bëgg ñu wax man benn tam mooy ñi nga xam ne danoo mepp
waaw ñu ci bëri fi ñu mais daanaka seen bët yi su meebee dañuy ragal ba dem bay muur di gisatuñ am ñoo xam waa meeb am ci mag ñoo xam ne ñaar dañuy jékki-jékki rek gisatuñ dara jëmmi meeb yan garab yi wolof moo ci man daal ndax man mi damaa meeb waaye am na tuufaay yoo xam ne ci weeru koor gi su ma daan ko tuub waaye damay sentir est-ce que tuufaay gi day ñëw ba sama lamiñ waaw loolu ñu mën a bàyyee daal ci mbirum meeb ak yan garab maanaam bët moom képp koy jëfandikoo dina la ci mën a musul bët moom li fekk àggul ci ñàkk a gis rek nga xam ne gisatu maanaam bu fekkee li fekk mi ngi am lu mu gis rek bët boobu mënees na koo saafara am na garab nit ki lu bët yi naqare ak lu mu meeb ak lu mu feebar cataracte glaucome yëpp li fekk rek am na lu ciy gis rek mënees naa faj bët yooyu bët yi nga xam ne kay pexe dana ci xaw a jafe mooy bët yu gisatu dara moom nit ki àgg na ci gumba yooyu moom mooy la neen mais li fekk àgg loolu am na traitement ci garab yi ki nga xam ne dafa meeb nga xam ne ay bëtoon daa meeb li muy gis dafay fulu wala li muy gis dafa néew wala li muy gis dafa soriwut wala muy bët yi di jooy lu bari wala muy dem di kotom di dellu na wut jar benn ci ngoom fi mu ne amul tey benn garab bu ñu liggéeyoon ci àdduna bu gën jar ñu liggéey ko mu jëm ci wàllu bët bu gën jar amul kenn enregistré ko kon jar bokk na ci yi ko gën mooy lan day ngëbaat baxal ko ci ñaari litre yi ndox donc ba mu yor mu xet ko naan par kaas yu suba ngoon te nag da koy def traitement lu mu gàtt na ko def traitement su ko defee traitement tegu day dem ba bët yooyu loolu day lawiku bu dee bët bi nga xam ne dafa am cataracte nag te itam bët dafa am yu koy leeral tamit loolu tamit mooy carotte bi ma waxoon sànq suy carotte lu ko gën ci bët bëriwut ba ci gerte caaf gii nit du ko war lekk bët bu set donte am ngëb la ciy lekk loolu mu ci lekk du ko xeeb buñ la waxoon quantité bi muy dolli bët ci leeraay wala li muy dolli ci xol wala li muy dolli ci cerveau wala li muy def ci deret ji ñàkk koo xam moo tax nit ñi xeeb ko nga xëy rek wut nga bëpp caaf lekk ko lu ci parce que yëpp ay dirasaat yu ñuy def la monde entier muy lu wir ci xam-xam te njëkk ñu koy def ci dirasaat yooyu saxoon na ci xam-xam ba noppi kon di jëfandikoo suy carotte boobu lu baax ci ay bët la même carotte bi nga dagg ko ba mu tolloo ko juróom nga taf ko ci sa bët xulli ko nii di ci xool lu yàgg bokk na ci lii dini problème mu bët noonu ko carotte bi mane noonu la ko concombre mane dagg ko rek ba mu tolloo aw 100 francs wala juróom nga jaaxaan teg ko ci sa bët surtout nag fi nga nekk mu xaw a naaj tuuti nga ciy xool lu yàgg dafay dindi xonqi bët yeeg tupp yeeg problème yooyu même l'empire bu nit ki wànnee wala bët yu metti waaye foofu nag moom na doon l'empire su doonu l'empire man du ma ko garanti waaye bu dee l'empire la nga toqal ci tuuti moom tamit xeeti jàngoro yu bët yu bari da koy faj waaye na nekk l'empire boo xam ne kenn raxu ko amul benn produit dañoo fekk yamb ya rek ñu jël lem nga bépp lem gu jógee ci yamb day faj bépp xeetu jafe-jafe bët ak bu mu mën a doon am na beneen gàncax bu ñuy tuddee safaraan waxuma jëmmi parfum bi jëmmi gàncax gi moom tamit lu ko gën ci bët foofu sax borom xam-xam yi dem nañ ba yegg ci ne bépp bët bu gumbaagul mën na koo faj te benn kaas la ci naan balaa tëdd da koy wut balaa tëdd mu togg ci kaas rek naan bët bu ko traag ak yooyu yëpp da koy dindi moom safaraan gàncax gu xonq lay doon xañ na kii bi tax waaye kon ma génne leen kii bi foofu xaar ma woon leen ko ba ngeen xàmmee ko waaye moom tamit lu baax ci ay bët la waaye deesu ci weesu benn kaas te benn ngaa tëdd lay doon bokk na ca xobi daqaar nga baxal ko tuuti di ko sëlmoo ciy bët bokk na ci liy leeral ay bët bokk na ci liy dindi tawat yi noonu ko xobi daqaar yi mane noonu la ko xobi rand mane kon bët moom li koy faj lu baree bari la xëy na nit ñi ñoo koy gëstu rek waaye bokk na ci li ëpp lu koy faj waaw ci la bokk. yeneen tapate live bi dina ko tapate ñu ràgg de. même kaasu bi sax bu xong boobu tamit bokk na ci li gën a baax ci tension bët yi waaw. safaraan bi nii lay mel gis nga ko nii la safaraan bi mel ay càmpur lay doon bari na bitim réew loolu dañ ko fay jënd soo ko amee nag kaas bu toll nii nga ciy naan
lu ko gën ci bët moom tamit bariwul bët yu lëndëm ak bët yu katraag ak bët yu fuloog yépp benn kaas bi la ngaa tëdd nga saxal ko nag def ko traitement am na leneen lu ñu tuddee alkamaatu kooku xëy na ñun wolof bi amaguñ ko waaye moom salaay sa moo saxal ci ne ndoxam moom nga koy toqal ci bët day faj bët sifa moom sax dafa jëfandikoo sifaun lil xayni dafa ne alkamaatu minal manni maanaam ci xéewali yàlla yi la bokk mu wàcce ko moom amul gàncax dënu yi ak melax yi ñoo koy saxal ci suuf si man daanaa ko ci àll bi ay jamono mais léegi gisatuma ko mais bari na ci réew yi naar yi torop waaw maa u sifaun lil ayni la wax maanaam jëmmi ndox mi bokk na ci li gën a mën a faj bët waaye lu jam nga ciy toqal waaw gàncax gu kii maan la day am aw ñam amum ndox waaw moom tey bokk na ci li gën a baax ci bët sax ci xadis yu wér yoo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari mi ngi ci saxiixul Muslim waaw bu ñu jëlee ci saxiixul Buxaari wala nga del ci saxiixul Muslim ñu jëlee benn xadis ci Saïd ibnu Saydin radiyallaahu anhu mu ne Yonent bi nee na alayhi salaatu wa salaam alkamaatu min al manni wa maa'uha sifaa'un lil ayni moom mooy gàncax gi nga xam ne amul jiwu yàlla da koy saxal direct mu jaar ci melax yi jaar ci dënu yi day sax ci suuf si lu kiimaane la ñam mi dañ koy lekk te ndox mi tamit boo koy laal ci bët day faj bépp jàngoro bu ne ci bët man jamono yi ma naan ne ci àll bi di dox daanaa ko gis léeg-léeg ay jamono nawet mais léegi gisatuma ko fenn damaa xamul dafay amutut xamul nu mu demee waaye ci réewi naar yi moom ba léegi ma nga fay bari moom ay tonnes lañ ci yor di ko jaay te ci hadis yu sax nag nga xam ne hadis bi yaa ngi koy fekk ci Sahih Bukhari yaa ngi koy fekk ci Sahih Muslim ak ci yeneen téere hadis yi wér yëpp waaw léegi te loolu li may bëgg mooy moom yàlla léegi bisimilah ñi nga xam ne mee bëggoon wala cataracte yan nan la mën a wattandiku ba dun nepp wala dun cataracte yan jumtukaay la war na wattandiku ba dun nepp wala dun cataracte waaw dafa am ay façon nag mooy bokk na ca nit ki bañ war na li gën a kii mooy war nay wattandiku bu baax écran yi parce que bokk na ci li gën a indi jafe-jafe boobu te ci kanam tuuti lañ koy gën a xam maam wattandiku écran yi waxuñ ko ñàkk koo xool waaye bu téléphone yëpp tubaab yi koy liggéeyal nañ ci jumtukaay buy aar bët ngay activé bu jumtukaay boobu ximaayatul xay ni dafay am ci appareil yëpp mais nit ñi nag leeraayu téléphone bi la ñuy topp mais am nañ ci réglage boo xam ne dañ la koy bës dañ la ko ciy defloo saa boo jëndee téléphone dañ lay wax nga activé ko parce que boo ko xasee activé maanaam degré bët bi rek la lay jox ñu bari nag dañ koy taal mu leer nañu weex taal ñu yaakaar ñoo ci nekk fekk boobu la gën a bon ci bët kon ci wàllu jumtukaay yi moom tubaab bi foofu moom loolu maanaam ordre la boo xamee ne adduna bépp ko teg kenn sañu ko jéggi képp kuy liggéey téléphone dafa bokk ci lu waaye nga liggéeyal ko ci téléphone yi yëpp daanaka mën na la am dañ koy activé mais nag boo ko activé nag leeraayu écran dafay wàññiku mais ñu bari nanguñ koo def ndax dañuy bëgg mu taal mu leer naññi moom dafay wàññi écran ba mu yem nga xam ne day boole ñaar dana nekk automatique ba noppi bokk ci li nga xam ne sa bët du ko lor foo tor rek li bët bi soxla ci écran bi la lay jox mais ñu bari saa boo leen ko defalee buñ génnee fi dindiwaat loolu bokk na ci loolu dañ ko dugal loi Nations Unies la boo xamee ne société yi liggéey téléphone yëpp dañ ñeen cee saatal ñu def ko ci pour mu bañ a yàq bëti nit ñi xam ñu bari xamuñ ko nag mais téléphone yëpp daanaka am na ci dañ koy war di activé yenn téléphone sax dañ la koy bindal mel ni ab bët danga ko war di bës fay écran moom fu mën a nekk tamit boo ko xoolee boo ci seconde bay bëgg a dee tamit benn problème du am ñaar war ne wattandiku nekk ci ak lërëm jekk-jekk génn ci leer ak doole xoole doole ci leer bokk na ci liy gën a néewal leeraayu bët wala nit ki jóge ci ak leer na jekk-jekk dugg ci ak lëndëm kooku waxuma leeraayu yàq bët waaye day yàq réaction doomu aadama moom la ma ñi daan wax daan dugg ci néeg bu lëndëm jinne daf lay joxoñ déedéet ci wàllu science dem nañ ba gis ne nit mu nekkee ci leer jekk-jekk dugg ci ak lëndëm yaram wi signal yu bari day coupé mu mën na day jékki-jékki dof wala mu jékki xaw a manqué wala mu jékki-jékki tàmbali yi ay feebar te xamul lu ko war a fekk na yooyu muy dafa tax moo tax nit dundam gi war na koy bàyyi xel maanaam nekk ci fu leer nañi jóge na ñëw dugg ci lëndëm directement day coupé réaction yaram bi secteurs yi lay coupé signal yi ci biir lay coupé benn par benn
kon yooyu tamit nit ki war na ci bàyyi xel bu baax wala nit ki di maanaam di xool ci naaj wi lu yàgg loolu tamit bokk na ci liy yàq bët ak li koy tax mu teel a am jafe-jafe muy meeb wala xeeti benn yeneen xeeti lekk yi am acide yëpp tamit war na ci bàyyi xel parce que acide boobu tamit su baree ci yaram wala yaram yi tamit bu baree suukar moo tax nit ki waxtu woon war nay xool quantité bi mu jël ci suukar war nay xool quantité bi mu jël ci xorom parce que yooyu yëpp boo koy jël li ci bët bi jël saa bu raxee rek mu teel laa jox cataracte mbaa mu teel laa jox bët yu lëndëm mbaa mu teel laa jox bëti mbiñ wala xeeti bët yu mel noonu léeg-léeg ci wàllu jëfandiku mooy li ma waxoon sànq ci leeral bët dafa bokk ci dund gi lu mel ni concombre lu mel ni carotte xeetu yooyu dafa bokk ci yi dolli bët bi leeraay xeetu gerte yi ngay seen yooyu yëpp ci la bokk xeetu ñebe bi ngay seen yooyu yëpp ci liy leeral bët la bokk ci yi tax bët man nit ki mën naa dund ba am téeméeri at du am problème mu bët te yëpp muy jaar ci wàllu gàncax gi def naa ñu tënk ko noonu rek daa mel ni waxtu yi moom daanaka. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mor. waaw sang bi. maa ngi lay siyaare Touré. ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. alhamdulilah xaw ma li may def organisé la wala kenn ku nekk am nga droit jël question bu la neex. bisimilah. waaw démb maa ngi doon suivre sa live. ma gis ñu la doon jox seen date de naissance. nga leen di wax mbir bi ñu judd ak lan mooy seen mbir. waaw loolu laa bëggoon a dugg man moo doon sama yitte. tey waaw xam naa may wax ni itam bala ñoo dugg ci bala maa tàmbali ci yow rek. muy mbirum xeeti xool dat yi moom. bu dul direct bi ñuy def ci TikTok bi. ñaar dañ dul am temps buñ ko xoolee pour ñuy wootewaat ginnaaw bi. àjjuma lañ ci am ci bis buñ koy faral di xool te lépp du ci xaj. pour ñu bàyyi ko xel pour yeneen bis moom du ma ko xaaja man sax ndax lii ñëw ci téléphone moom mënu koo dégg. te loolu moo waral ñuy def live yi pour ñëpp man ci am. dama def demande bu dee wàllu gént yi tamit fii rek lañ koy tekkee moom ci direct waaye duñ ko tekkee mukk bu dul loolu ndax doo ko man. dëgg la. waaw pour ñuy laaj wàllu gént yi tamit ñu xamee loolu bu ñuy tekki gént daal moom ci direct yi lay nekk ci TikTok bi yu mel waaye bu xasee jeex amuñ temps pour mën a teg gént fenn moom ci genn anam. dëgg la. ñu ngi koy jégul baax léegi bisimilah. le 26 juin 1986. le 26 juin 86. le 26 juin 1986. yaa ngi juddu bisub alxames sodi. sodi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru korité. atum junni ak ñeenti téeméer ak juróom-benn ci calendrier weer wi. juróomi fan ci biddiw bi ñu tuddee Sharataan. muy horoscope boobu ci nga judd. la tour de horoscope maanaam de cancer. ci nga judd bi ab biddiw la mooy sa biddiw. ci juróom-benni fan ya moo tax boo xoolee sa wàllu tabiya daf ndox la. waaw bu dee sa mbirum tabiya ndox la bu dee xeeti sarax yi gën ci yow nag. mooy lépp luy xeetu jën. waaye nag des ko togg. lépp luy xeetu jën. ci say sarax la bokk. lépp luy xeetu ndawal. ci say sarax la bokk waaye des ko togg noonu koy saraxee. lépp lu xeetoog meew mbaa soow mbaa lem. waaye subaa ne piir lay doon lu mu ci doon boo amee piir ba mën nga koo saraxe. waaw piir ba la ñuy saraxe. lem soow. meew. waaye original yi lay doon. incha allah. waaw nga bàyyi même sarax yu tamit la même chose nga koy bàyyi xel bu dee jën daal moom. man nga koo saraxe. bu fekkente ne togg guñ ko. ak xeetu jën bu mën a doon nag. waaw. bu dee ndawal tamit noonu ndawalu xar ndawalu nag ndawalu bëy ndawalu ganaar ci ñu ñàkk koo togg. subaa danga ko mën a saraxe. incha allah. waaw. nu mu tuddati. alhamdulilah. léegi dafa am comme mbiram taalibe yi. waaw. di sangoo lu mel ni saafara. baax na ci yow lool.
képp koo xam ne sa tabi a ndox la maanaam mbirum safara moom dee ci sangu suba lu la jigle waaye na nekk lu wér rek la ngay sangoo na wér waaw su wéree rek boo ko jëfandikoo dama ci am benn muskile bu ma jaaxal waaw parce que dinaay toog ak nit mu ne ma sangoo naa li wala jëlal lii daf ko nangam ak nangam boo ko defee nangam ak nangam waaye pour ma gis ci natija bi war dafay jafe lool dama xamul nag lu ko waral daa fekk sirru bi daa wérul rek xam-xam moom li ci wér boo ko defee daal koy gis fi saasa kii boppam di metti mun naan doom bi faj bopp bi metti fas daa war a wér day sell xam-xam lépp noonu la mel dafa bari nag lu bari loo xam ne ay kamaatara la te nit ñi bàyyiwul xel ci loolu mën naa nekk kamaatara mooy loo xam ne dañ ko bind ba noppi ki ko bind nëbbu siru ba pare bàyyi ko noonu ñu tudd ko kamaatara fii safati taaliye comme ni mel ci diir arab yi rek nit ñi ne yooyu dañ koy topp waaw te fekk na kamaatara yi moom noonu la mel léegi lu baax ci put goo xamante ne da ngay yëg ne dafa am tilim wala ngay xàq ne ku muy génnee dara da ngay wut diwu xorom polle ngay wut di ko ci toqal maanaam boo sëppee toqal ci mu wadd ci biir maanaam nga tàqamte di ko def suba ngoon wa ilaa ngay faral di yëy laaj tamit lu ci baax la lool waaw nga bàyyi ko xel ndax bu di am nga ci xam-xam wala déet fa fi sawji wal ifraadi yan waaw loolu est-ce que kon baadu xaw a gudd rek loolu di xanaa waaw xam naa nag bu gars yi mënee may ñeneen ñi question yi comme sëñ Mor xam naa jotaay bi daa xaw a gudd waaw fi mu ne kay daanaka ndax dama am rendez-vous 17 heures moo tax te daanaka jot na gars yi may ñeneen ñi waaw léegi nag sang boobu day wax noonu maanaam burtum boobu na wut perub lu moom ngay wut def ko jaaro bis boo ko amee tam wér ne moom la ba nga def ko jaaro da nga gis dolli ko gi mu lay dolli incha allah léegi waaw perub lu ngay wut jërëjëf waaw bismillah sëñ Mor question bi ma dugal question bi day mel ne ñëpp koy intéressé ndax waa ji ci kaw day mel ne posé na ko ci mbirum xeeti sangu saafara am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy sangu saafara dañuy soxla dara wala dañuy ñàkk bañ a soxla dara am na ñoo xam ne ne yow soo tolee dara sangu saafara si la di jàpp am ñoo xam ne bu dee da ngay def yaram ne sangu saafara si du jàpp la waaw xam nga sangoo saafara mi ngi mel ni ki mokkal dara ci dënnam dafa am contexte yoo xam ne nit ñi ñoom ñoo nekk ci contexte yooyu waaye bu dee yàlla moom nekkul foofu lim la may ci saahir mooy sa yaramu saahir yu na laab bu xasee laab li ngay sangoo bu laabee dara nekku ci ndax bi nga xasee jàpp yor kaamil bi la ca biirum kenn lijjantiwu yaram wi lépp laab na sangoo saafara bi mooy na wér ndax noonu lañ koy tuxale dëgg la mi ngi mel ni sangoo laab ni ñu sangee nit ki sangu farata bu xasee sangu farata bu doon loolu nit ki du sangu farata te sangu farata moo koy laabal ba tax mu mën a julli moo koy laabal ba tax mu mën a laal alxuraan moo koy laabal ba tax mu mën a def leneen leneen jaamu yàlla moo tax yaramu nit ki bu xasee sobe xas denc ci moom moo tax dañuy digg même bala ngaa sangu farata sax na nga xool fi tàq sobe ci yow lépp nga raxas ko ba noppi door a sangu farata moo tax nit ki buñ ko joxee saafara muy alxuraan muy lu ma doon na saafara sa wér te yaramam bañ a tàq sobe mu xëppoo ko dara nekku ci loolu borom xam-xam yi boo demee ci fiqhu sunna même ba ci takk téere yi yëpp noonu lañ ko d'accord amul leneen luñ ci coow li ci des lépp ci nit ñi la des nit ñi moom ñooy tawil di topp seeni xel xam-xam nag inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati alxaqli diini toxal la waaye du nit ki seet cim xelam rek def naa yaram mu neen su ma ko sangoo mu laa sama awra loolu say wax yooyu xalaatum doomu aadama la loolu moom du charia du diine mooy ay texte la yàlla tamit duxut ci ay contexte ndax bu doon ci contexte sa biir bi nga yor am na yu ci nekk loo xam ne sobe la te demagul fenn te sobe la te teewul loolu terewulaate comme xasal nëbbu rek amatul gravité xeeti signes yooyu nag nit ñi de loolu ci xeli nit ñi la mais bu dee ci diggante nit ki borom amul problème ci wet googu. macha allah waaw kay xam naa sëñ Mor ndax beneen bi mooy nit ki awraam bu jàppee ba noppi saa bu jëlee loxoom laal awraam njàpp ma toj na te awraam yooyu nga xam ne même bu ko loolu tamit
suy julli mën na ko julliwaale même nit ki boo amutoon yére yu jullee sax may nañ ko mu jullee yaramu neen sa néeg bi nga nekk may nañ ko def yaramu neen kon day am atte yoo xam ne ajuwul ci loolu ajuwul ci nga jël comme li alxuraan la boo ko sotti ko déedéet comme bu doon alxuraan ji nga mokkal doo dugg ci wanag te bi nga duggee ci wanag wi lenn rek lañ la tere mooy nga tari ko ci biir wanag wi waaye ci sa xel moom dara néewu ci macha allah léegi dama bëggoon a xam ndax xam-xam groupe dañ koy jàngale wala dafa am ñenn ñu bokk ci groupe ñu koy jàngale. waaw xam naa rek am na groupe WhatsApp bu wax ci wàllu wér gi yaram. waaye ba tey amaguma am na yu ci sosoon yu bari rek. waaye bi ci am jamono ji daal muy dox. ña ngi cay jàngale par benn bind am na ko yor ku ñu wax si mortala xam naa mi ngi ci biir kii bi. ci biir jotaay bi moo yor groupe ba di ko doxal ñu ci jàngale wàllu wér gi yaram. am na tamit beneen groupe. am na beneen groupe bu ñuy bëgg a taxawal boo xam ne xam naa ñu koy dégg ñëpp ku mu intéressé rek. ca kanam waaye taxawagul nag mu jëm ci wàllu astronomie ñu war cee jàngale lépp lu laal astronomie baa mu laal astrologie baa mu laal xanaa daa am buru buy ñëw boo xam ne moo tax. waaw. maanaam ñi ngi bëgg a taxawal groupe boo xam ne. dañ cee bëgg a jàngale lépp loo xamee ne astronomie la. mooy li ñuy tuddee xilmul fëlëk. naam. wala lépp loo xamee xilmul fëlëk suñ ko waxee mooy xam-xam bi ci cosaan. diggante lan mooy bidiw. fan lay classé wu. lan mooy planète. lan mooy weer. lan mooy niax. lan mooy musannabaat. lan mooy galaxie. ba xeet yooyu jeex. loolu lañ tuddee xilmu lépp li ko ëmb nag. ak ñoom ñëpp tur fi ñu daw maanaam dun yi ñu daw loolu mooy cercle mooy fëlëk ñu tuddee ko xilmul fëlëk. li ci science jàngale seeni tàngaay seeni leeraay seeni distance seeni soriwaay seen siifo seeni réyaay mooy seen dimension ak seeni jeexital loolu lañ tuddee xilmul fëlëk. mooy ci science mooy ci ni ko alxuraan di jàngalee mii bi tubaab yi topp nan lañ ci mën a tegtaloo xam jamono ji jamonoy tàng jamonoy sedd jamonoy nawet jamonoy noor ba xeet yooyu jeex muy xilmul fëlëk ñu ginnaaw ci beneen pàcc nag mooy jëmmi biddiw bi ci boppam luy jàngale xam-xamu biddiw bi nan lañ ci mën a tegtaloo ci xam-xam ci àdduna ba dund gi gën a normal ñu tudd ko xilmu nujuum muy astrologie. ci la horoscope yi génn ci la yëpp génn biddiw bii bu feeñee day waral ne sedd baa ngi ñëw jamonoy sedd la góob jot na nangam jot na biddiw bi bu feeñee ngelaw laa ngi ñëw biddiw bi su feeñee sedd baa ngi ñëw biddiw bi su feeñee nawet bi xaaj ne nawet ba dana bari ndox ndax du bari ndox biddiw bi su feeñee day waay ne atum ren nangam ak nangam comme noonu ko saa sama junjee bu ngeen demee ci moxtaarul ahadis saa bu ngeen nekkee ci weeru koor ngeen gis ci jaww ji benn conkoor bu xonk curu xam leen ne at moomu day metti ku yor na ngeen denc seen dund mooy na ngeen faddaxiroo taxaama fa innaha sanatu jooxin lu tegtal yooyu ci biddiw yi lay dellu xam-xam yooyu ñu mën a jàng ci biddiw nag moo tax ñu koy tuddee astrologie. macha allah. nga xam da ngay matérialiser sa xel mi yëpp topp biddiw du jeexitali biddiw yi ci kaw suuf. ci li la wër ci environnement. loolu tamit loolu ca pàcc boobu loolu lañ tuddee xilmu nujuum. maanaam astrologie. maanaam horoscope yi tamit mooy abraaj bu leen di topp ndax abraaj ay biddiw lañ ma fàttali ko nit ñi ay biddiw képp lañ wala xat jaxalnaa fi samaa'i buruujan wa zayyanaa lin-naaziriina wa hafidnaahaa min kulli shaytaanin rajiim illaa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihaabun mubiin wal arda madadnaahaa wa alqaynaa fiihaa rawaasiya ilaa aaxiril aaya ay biddiw lañ waaye biddiw yooyu ay axlaam lañ ay biddiw yu exceptionnel ci biddiw yi lañ. spécial dafa am lu ñuy tekki mi ngi mel ne ci nit ñi bu ne ñëpp ay nit lañ waaye dafa am ay yonent am ay saxaaba am ay value am ay xutbu am ay nangam ni mu amee ci nit ñi ci réew mi fi nga ne kii président la kii ministère la kii nangam. moo ne ñoo ñëpp ay nit lañ nag moo tax abraaj yooyu ay biddiw lañ waaye dafa am lu leen wutale biddiw simple. macha allah. abraaj yooyu tamit alxuraan saxal ne lu ay milliards yu du jeex lañ waaye fukk ak ñaar yi moo ci concerné ñiy dund ci kaw suuf si ci luñ mën a jariñoo yi nga xam ne ci la suuf si di traversé moog jant bi. muy burjul xamlu burjul sawru burjul asad burjul misaan burjul xóot
burjul sarataan burjul xaqarat ba fukk ak ñaari mat yooyu lañ tuddee ay horoscope yooyu tamit muy fukk ak ñaar mu dëppoog doxinu jant bi muy fukki weer ak ñaar fukki weer ak ñaar yooyu weer wu ci nekk dangay maanaam ñetti semaine la yu teg ay bis semaine boobu juróom-ñaari bis lay doon bis boo ci jël fukki waxtu maanaam fukki waxtu ak ñeent la bëccëg fukk ak ñaar guddi gu fukk ak ñaar lu dul ci yenn réew yi nga xam ne nafa jant bay door day tax seen guddi mën naa nekk juróom benn weer wala seen bëccëg mën naa nekk juróom benn weer wala seen at mépp fukki bis bépp ñaar fukki waxtu ak ñeent yi mën naa nekk lépp bëccëg comme fële ca Sibérie ca Russie loolu yëpp boo ko boolee waaye du tee muy juróom-ñaari bis bi di ay waxtu woowu di ay maanaam di ay minute di ay seconde nit ki buy juddu fokk ci am dafa am seconde bu muy juddu am heure bu muy juddu waxtu bu muy juddu waxtu woowu dafay nekk ci maanaam bis boobu di nangami heure nga boole ko muy semaine moo tax képp ku juddu am na ci biddiw booy juddu ci fukki biddiw ak ñaar yooyu soo juddoo ci biddiw boobu nag biddiw boobu moom moo notal ci yow li ëpp ci li doon ci sa nature nga nekk nature bu tàng sa yaram di nature bu tàng maanaam sa dimension nature tàng mbaa sedd ndax ñeenti éléments yi ñoo fi nekk tàngoor sedd maanaam annaari yu alxawaayi yu aturaabi yu alma yu ñeent yooyu ñoo am xanaasir yooyu biir xanaasir yooyu tam dafa amaat yeneen yu ci jokk lu bii dafay sedd tàng bii dafay wow tàng bii dafay wow sedd bii dafay tooy wow maanaam dafay tooy tàng bii dafay tooy sedd détails yu bari la xëy na bind nañ ci lu bëri yooyu nag moo tax ñu naan maanaam xilmul abraaj mooy la science de horoscope mu nekk beneen pàcc ci lañ mën a jaar tubaab bi moom lañ jël tëral ci àdduna ñu defal ay école ay université kii jàng wàllu médecine kii jàng wàllu psychologie mooy xilmu nafsi kii jàng xilmul ijtima sociologie kii jàng biologie mooy xilmul xaya biologie kii jàng leneen yooyu yëpp ci xam-xam yooyu lañ ko jëlee def ko ay bànqaas ba tey ñu koy jàng ñu naan diw professeur la ci nangam maître la ci nangam ñi xam nit doon ay enquêteur bu dara xewee fekk bu ñëwee ne fii la xewee ñu xool mën a xam nit ñi ko def xam-xam bi leen may loolu muy psychologie mi ngi dellu ci astrologie maanaam horoscope mi ngi dellu ci astrologie mi ngi dellu ci ilmul falak macha allah léegi nag loolu nag moom moo tax ñu bëgg a créer benn panel boo xam ne dañ ko bëgg di jàngale xañ na ñu ngi koy bind ci arabe ñu ngi koy bind ci français bu noppee day nekk téere wala waaye soxla boo demee fekk ko ci teewul ñu ngi waaj a créer panel boo xam ne dañoo bëgg ñu nekk ci réew mi programme yu nekk bitim réew programme ñu ne kat semaine bi kat am na ñaari bis yoo xam dañ ciy jàngale ñaari bis yooyu dem suñ ciy jàngale waxtu sàngam 30 minutes la ñuy jàngale 30 minutes nit ñi ñoo joxe ay question loolu ñi ngi ciy xalaat ak ñenn xam naa taxawugul dëgg-dëgg waaye danañ ci ñëw pour nit ñi bàyyi ko xel macha allah xam-xam bi am na solo lool tabarakallah kay voilà li nga war a wàccee xajul ci parce que ay minutes xajul ci heure xam-xam boobu mooy tax nit ñi kenn ku ne ñu xam lan mooy sa dimension yaay kan du baatin xam-xam ne dañ koy jàng waxalaa maatin wa bi nañ ma xum yaxtu yàlla moo wax ne biddiw yi mën ngeen cee tegtaloo man cee gindiku ci saahir ci àdduna mën cee gindiku luy tax ngeen mën a yóbbulu àlaxira wala si jaalakum nujuuma li taxtadoo biha fi sulumatil barri wal baxri defal naa leen biddiw yi ngeen mën cee tegtaloo xam yoon yi fi ñu féete penk sow gànnaar salum xool géej gi xam fi ngeen ci jaar xool suuf si man cee lijjantee àdduna loolu suñ ko maîtriser mooy tax yow nit ku nekk même ki yow mi yor daara sax wala nga yow kër nga yor kër amul njaboot da nga xam ku judd ku nekk lan mooy natiiram nan nga ko wan yoon la mën a jaar pour nga mën koo yar bi gën a gaaw ki nga xam ne jàng rek la man ki nga xam ne liggéey rek la man ki nga xam ne mën naa boole yëpp kii nga xool ko xam ne deretam nangam la dafa naqari deret wala dafa neex deret ban yoon la mën a gën a tege loolu buñ ko jàngale woon tey adduna bi benn jafe-jafe du am ñëpp dañuy nitu yàlla yi loolu la ñu maîtriser salaay salaam moom loolu la maîtriser woon saxaaba yi maîtriser ko tax ñu mënoon a yar xam nit ku nekk lan moo gën a baax ci yow mu digal la ko salaay salaam nit day ñëw ne ko nangam mu ne ko demal def nangam kee ñëw mu ne ko demal def nangam kee ñëw mu ne ko demal def nangam parce que xam na leen moo tax dañoo saatoon ci sëriñu tërbiya pour maa nekk sëriñu tërbiya war na xam soppiku jaww ji soppiku bidiw yi soppiku gox yi soppiku tawat yi soppiku nit ñi xam nit ku nekk sa xeetu bakkan sa xeetu yaram lan la gën a méngool xam yooyu yëpp xam bidiw asamaan yi xam seeni gox ak seeni jeexital pour mu mën a yar nit lu xaw a gudd la nag dama koo tënk noonu rek ndax xañ na li ma bëgg wax yëpp. xam naa dégg naa la bu baax a baax comme damay gëstu wàllu asraar moo tax ma doon laaj question boobu noonu
jeex na lu gudd na xañ na du ñàkk ñu indi ko émission boppam spécial. xam naa jot na yombul waaye danaa def yitte ba jot la nga ñu am lu ñu waxtaan. loolu la. incha allah xam naa rek maa ngi ñaan mbokk yi ne agsi nañ fi ñu waroon yëkkate jotaay ndax heure bi ma joxe woon pour rendez-vous bi 17h la jot na. di jégalu rek dama amoon gént gu ma bëggoon laajte rek xam naa bu ci xajee. waaw xam naa benn minute de xam naa lañu am bu ñu desee yaakaar naa ne bisimilah. waaw ma kii si rek kon maa ngi jégalu waaw dafa am gént yoo xam ne dafa xaw a méngoo ndax dama gént ñaari yoon Ousmane Sonko benn bi dama ko gént comme maanaam ci place comme ñu ne ma daal ma war a xëy dem uti liggéey ñu jox ma benn bërëb daal pour ma liggéey fa comme place daal. léegi bu ma ñëwee ba ci buntu place bi ma fekk Ousmane Sonko man ak moom ñu taxaw ci buntu place bi. léegi caabi place bi dafa war doon nag maanaam dañ ko tegoon ci suuf nii Ousmane Sonko moo for caabi bi. jox ma ko comme daal ma war a ubbi place bi pour intégrer ko. boobu mooy gént bi nag. d'accord xam naa kon ñu tëjee ci boobu rek. gërëm mbokk yëpp ñaanal ñëpp tamit tawfeex. yàlla nañu yàlla may yeneen i jotaay incha allah. xam naa ñi may woote mënuñu maa jot tamit du sama coobare mooy nit daa am lu muy man dëgg la ndax fukki nit rek bu la bëggee jot téléphone nga bëgg leen di jënd du sotti. wallaahi te ñaareel yi saa boo ko defee ba noppi li lay woowaat ginnaaw bi démb rek ci mujj. bi ma noppee ginnaaw takkusaan ginte takkusaan timis fekk naa fi ñaar téeméeri wokkaale whatsapp xam nga loolu kenn du ko lijjanti. kenn ku ne la mën na ko mënta nekk nga boole ko appel yi boole ko message TikTok loolu kenn da koo mën machine sax mënu ko. wallaahi. nga war a dal war a def li nga war a def loolu fukki nit képp mënu xëy lijjanti bu war. te nit ñi xañ na duñ ko xamee noonu moo koy fàttali nit ñi loolu du ci suñu coobare maanaam suñu man moo yëgul foofu ay nit képp lañ. ami soxla comme ñëpp di ko lijjanti loolu mënut a nekk ñu baal ci bu baax moo tax ñaare ñuy faral di def jotaay yu mel nii pour nit ñi ñëpp man cee am loo taataane man loo ca mën a fànq te itam danañ fexe ba lépp luñ fi wax tamit xam-xam la. bu nit ñi mën a jariñoo. moo koy fàttali di jégalu baax ji ma bëgg a jot ñëpp jotuñ ma wax dëgg yàlla sama coow ma sañoon ku ma woo jot ma la nga wax lépp la ma ca man la ca xam-xam jàngale ma def ko waaye nit ku nekk day am fu kàttanam yam maa ngi koy jégalu baax ñi ma bëgg a jot te mënuñu maa jot man sama yitte mooy jàngale rek ak yeete ci àdduna amu beneen yitte ba ma juddoo ba tey ci loolu laa nekk jàngale yeete luy jariñ nit ci laa mas a nekk ba fii ma toll nii tey itam li fii maa ngi fi nekk ci loolu lay nekk kon ki ma woo jotuma loolu lu sama coobare ki ma yónnee vocal tamit man bala maa tàmbalee lii vocal yi rek lii ñëwaat day mat ñeent fukk dangay fàtte sax foo tàmbalee woon waaw loolu mooy tax kon ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ci loolu gént gi nga gént nag gis Seydou Ousmane Sonko du la defe naa loolu nga wax. waaw moom laa gént waaw. waaw loolu gént gi nag dafa mel ni waaw kay comme dama demoon maanaam dafa mel ni fu ma waroon liggéey la daal léegi bu ma demee. dama fekk caabi bi ci suuf ni daal comme moom moo ñu waroon inaugurer foofu wala genre yooyu daal mu yëkkati caabi bi jox ko ko nag. waaw li ma ci jiite rek xam naa détail bi du ma ci dugg waaye daal ci tënk. ba nga sant yàlla bu baax a baax ndax jëmmi caabi moom saa bu géntee ñu jox la ko. xamal na léegi nga am moyen. alhamdulilah. maa moyen bu wér léegi nag mi ngi ci ni caabi bi mel ak ki la jox caabi ji loolu tamit da ciy suyee beneen rôle bu ëpp doole ndax gént yor caabi képp moyen la rawat na bu la ko kilifa joxee wala borom daraja wala borom martaba wala borom xam-xam wala yu mel noonu. maanaam loole ci tënk ci xulaasatul kalaam mooy kañ nga gént gi démb. déedéet xaw na diire de. d'accord léegi tamit gént léegi day tegtal ci waxtu yu nga ko gént ma ngaa gént dara nga xëy suba teel mu am ci bis booba léeg-léeg nga toog ñaari fan léeg-léeg nga toog semaine léeg-léeg nga toog weer léeg nga toog ayat parce que ça dépend ci heure bi ngay gént. dafay siyee ci distance su gént gi. waaye loolu ci tënk li muy tekki mooy moyen bu lay joxe boo xam da nga dem ba yàgg da am looy wuti nga dem ñu jox la ko nañ la ko war a joxe. macha allah. wala ñu war a ba nga ñëw ñu ne lii kat yaa ko war a doxal ko. wala lii yaa ko moom nangam loolu rek lay teg. macha allah alhamdulilah. ok jërëjëf sëñ Mor xam naa ñu ngi jégaluwaat. xam naa ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. dafa am rendez-vous bu ñu joxe woon 17h te 17h04 jot na ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.